أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسنغال ñu ngi ñëpp di ziyaara ñëpp tabarakallahu bu ko defee rek ñu ñëw si nga waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy def ci seen YouTube bi di leen di ñaan ngeen di gën di wéy di abonné ndax ngeen di mën jot information yi tabarakallahu waaye tey rek ku nekk xam ne ne tey la gën a rek xel yi da kenn rek muy Seydul Xawmi muy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu muy bis bi nga xam ne moom la gënoon àdduna 1900 wala ca Tiwaawan fa tabarakallahu muy juróom bu góor nekk Cheikh Seydil Hadji Malick muy juróom bu jigéen di soxna Safiyatu Ñaŋ waaye fa tabarakallahu mu nekk koo xamante ni dama naan way juróom bu jigéen moo ko liggéey muy waajur woo xam ne ku farlu lool la si Hadji Malick takk ko mu ñëw fekk si wujj wa baax lool muy soxna Roqee Njaay waaye it mu fexe roy si moom defut doon wujj yaay la ko defoon mu fexe roy si moom ba topp si koom am ngërëmal Cheikh Seydi Hadji Malick waaye itam moo am ngërëmal mu jëm fa tabarakallahu mu nekk koo xam ne moom itam soxna soosu yàlla dénk ko nag njaboot yi jigéen mu taawloo doom mu jigéen mu taaw amaat doom mu jigéen mu amaat doom mu jigéen yàlla siidal ko beneen doom mu jigéen ba mu jigéen nag mu daal di dellu sa dëkk ba fa nga xam ne fa la dëkk ndax jigéen bu nekk bëgg na buy sëy si kër mu am fa doom bu góor boo xam ne boo léegi ñëpp dañ ko xam rawatina mu nekk woo xam ne doomu kalifa la tabarakallahu bi nga xam ne dem na bi demee si way juróom bu jigéen kooko daal di koy jox ndax mag ñi bu njëkk loolu dañ ko daan def bu amee soxla bu tëw faju da ngay ut dara ñëw jox sa jëkkër sàkku ci moom ñaan bu la ñaanalee mu dal la tabarakallahu bi nga xamee ne noonu la def mu daal di dem sa dëkkam way juróom bu jigéen daal di koy jox yetti nag ñu ne way juróom bu jigéen ñu ne way juróom bu góor waaye fu mu ci mën a doon rek ay way juróom la ñu daal di ko jox ñetti nag bi mu ñëwee daal di ko jox Seydil Hadji Malick addee na ko dama la ko jox addee ngir sàkku nga ñaanal ma doom ju góor Seydi Hadji Malick ñaanal ko yàlla def ko may ko doom ju njëkk muy Alaaji Mansour mi nga xam ne moom la ñu def wala anniversaire bi yàlla def mu tegaat sa keneen muy Alaaji am yàlla def mu tegaat sa keneen muy Alaaji am kon nga xam ne ñetti nag yi ko yaay mooy juróom joxoon ñaan ga Seydi Hadji Malick ñaanal na ko waaye nag wu ne daanaka am na ci doom fa tabarakallahu nga xam ne ñaan kon raw ëpp naa xeeb rawatina boo jigéen way juróom liggéeyal ko loo xamante ni mën naa tax mu siggi kër baayam ndax nit léeg-léeg dana nekk ci kër dafa siggi ndax la fa way juróom liggéey ndax tabarakallahu way juróom liggéey ko am solo kon way juróom foofu la jaar Seydi Hadji Malick ku nekk xam ne diggante mag Cheikhoul Tidiane waaye diggante mag Cheikh Omar Foutiyou Tall ak may yi ko yàlla may nga xam ne dañ koo dénkoon tarixa bi te booba dañoo dénkaane tarixa bi te boobu juddoogul comme li daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala daloon Adama yëpp fa tabarakallahu wa kaana Adama bayna maahi wa tiini Cheikhoul Tidiane nga xam ne bi koy yàlla di xamal na ko yow yaa xalimu awliya booba Adama ak diggante suuf ak ban ndax sëñ Babacar Sy waxtu du waxal fa tabarakallahu kon ki nga xam ne moom mooy moo borom waxtaane muy bal xawmi kon moom foofu la jaar ñaar ñooñu meñ mi ko muy képp koo xam ne ñoom ñaar ku nekk rek mën na taxaw ne mën naa am wëliyu ndax li may wax toujours rek jigéen rek moo mën a taxaw ne mën naa jur wëliyu waaye jigéen rek moo mën a taxaw ne mën naa jur wëyu ndax ku nekk rek naka sëyee noonu ngay juree fa tabarakallahu yàlla may ko it moom Cheikh Hadji Mansour daanaka li ëpp si njàngam wala dañ naan ndax bind na lépp ndax wa maa sayyidnaa illaa bimaa alimnaa waaye li ëpp si njàngam mooy si way juróom wala ko jàngee muy Cheikh Seydi Hadji Malick nekk ci ronam dem fenn Hadji Malick jàngal ko tarbiyul ko defal ko lépp nga xamante ni lépp loo xam ne doomu aadama defal na ko way juróom rek moom defal na ko baayam ba xam ne baayam defal na ko fa tabarakallahu ba nga xamante ni tabarakallahu lépp jaar na yoon moo tax bu koy woy ca ba sa fardo si Bardala ibni bi mu ngi wax naa ko yow yaa ma defar sama xol defar sama ruux tàggat sama jëm ba ñëw ma kenn lépp loo xam ne bëgg naa ko dana ma fekk ci fi ma nekk ci lu ma ci doon fa tabarakallahu kon nga xam ne loolu nekkut yàqu sa moo ko may waaye itam liggéeyam moo ko may mu nekk koo xam ne fa tabarakallahu ku jàmbaaroon la ci diggante way juróom ak
rakkam ak ay magam fa tabarakallahu ba ku ci nekk rek wéy na la kenn ndax xel mu wa suxdu wal xawfan wa xasiyatun wari anhiriyatun safwatun maalum min mu xaaw ndax way juróom yi mu ko wax si la bokk waaye yam wax way juróom yëpp fa tabarakallahu bëri na lool waaye bi may tagg jikko yi ci way juróom daanaka jikko yi nga xam ne moom la si aj Malik lim si yonent bi jikko yu rafet yëpp lim na ko moom itam si way juróom si aj Malik jikko yu rafet waaye fa tabarakallahu yemul foofu moom itam moom alhaaji Mansour bépp magam yi baax yëpp wéy na leen rawatina waaye ñu tànn ci kenn mi nga xam ne moo ko tuddee taawam moo ko tuddee du taawam waaye bokk na ci doom yi koy suuf muy Serigne Mansour borom daara ji kam ko tuddee moo tax it mu woy ko moom it fa ax ni abal Mansour yi zamzul zamani wa misbaahu amul xel mi baasilul hikmati war nga xam ne moom nekkutoon rakk joo xam ne dafay topp ci gannaaw way juróom di ko gannaaw mag ay magam di ko fakkasal waaye dafa nekkoon mag joo xamante ni rakk joo xam ne dafay topp ci ay magam di leen dimbale ndax kuy wax nit ki naan ko yow bàyyi Serigne Mansour mii mi ngi ma tuddee yow yaay jantab jamono waaye yow yaay leerub jamono yow yaay borom xam-xam bi nga xam ne yaa du tabe si sa xam-xam di ko joxoon nit ñi saa buñ ko bëggee moo tax rek ba nga xam ne ñu def ci benn histoire rek bi nga xam ne kañ doon nettali na moo ñëw di jiite jumaa ja si Tiwaawan si sëñ Babacar Si ñëwoon ne sëlmal leen ba mu koy woy na fa waa ajaban li say xili xat salaatu jaami xanaa law laa o salaatu asadan mu ne daal yow sëñ Aboubacar yow mii di sama mag waaye gërëm naa la kéemtaan ñeel na waaye ji nga xam ne suñu mag yi suñu sëriñ bi nga xam ne atte bi mu atte bu leer bii nga xam ne moom la atte te mboolem atte gën koo jub te bu fekkoon yéen tudd la ko atte bu fekkoon sa waajur yi nii la koy atte na ko yàlla mel ni sa waajur waaye it ñaanal naa la képp ku la yéene jàmm yàlla na ko jàmm sonal waaye it yow sëñ Babacar Si képp moom laa yéene ay mu dal kon fa tabarakallahu kooku kon ñu def loolu xam nga ne kon jikkoom fa tabarakallahu bu nekk koo xam ne moom it wéy na ci yonent bi lu yéeme ndax ci am ci wéy lool nag am na ci xasida bi nga xam ne moo gën a siiw muy xaramtu li salma nga xam ne mu ko wéyee ñi sa baytum haram la ko wéyee màkkatam ba aji jee fa la ko wéyee fa nga xam ne fa la yonent bi jegee ndax nag mbir mu ne bil azimi zamani wal makani taxsilu taxsilayi ma isiyaado wala Maodo wax waxtaan bu nekk mbir mu ne dafay yëngoog jamono ji ba nga xam ne moo ko defee yow ko defee si jamono ji màgg noonu lay màggee waaye boo ko defee si jamono ji tabarkàlla it noonu lay mel kon boo demee ba ci yonent bi di fa woy xasida it xasida ba dana ñu yonent bi mu nekk xasida boo xam ne daanaka lim ci woy yonent bi kéemaan la ndax wa dawtu suma yusuf bi seen yi yem bi laa man ne wayem sin maasiya ba bayit ba ji ba woy wa jeex wal muntaha majdan wa faxran wa suda wal mutada yusib mahasiya wa alastu bi rabbikum ba fa tabarakallahu mu woy si yonent bi woy woo xamante ni kéemtaan la ñëpp la yem ndax wal Mustafa muxtaara maqtan wa maqtan mu ne yonent bi nga xam ne moom la yàlla tànn ci tàmbali ba mujj yàlla moom la njëkk a tànn mu nekk nu booba waaye yàlla mujj koo tànn mu nekk mu nga xam ne moo jiite nekk patron yi mboolem yonent bihi xattama allahu risalatul hadiya fa akrim bi man asra bihi laaw laylatan comme li nga xam ne ni la ko way juróom ba nettali muy Maodo si boo fi sekkin xafalat bi sëri Maodo fa tabarakallahu ba téere ba jeex ba alaaji man nga xam ne kon moom nekkutoon koo xam ne ku yàqu te liggéeyal dundam yëpp ci way juróom la ko def tar bi way juróom waaye bi way juróom bi jógee taxul mu bàyyi tar bi tar topp ci ay magam ba magam yi jógee fi waaye it fa tabarakallahu ku nekk xam na ne moom li ëppoon ci ku féete woon mooy wàllu Saalum ci la ko sëñ Babacar Si yemal ndax bi way juróom da ngaa ñu génn àdduna boobu fekk mu toll ci at yu bëri magam bi nga xam ne mooy sëñ Babacar Si daanaka moo leen yar waaye it fu mu ko féete loolu li ëpp mooy Saalum programme yëpp mooy Saalum ndax am na sax ñu nekk ci taarix na bi Cheikh Sidi Ajmali di génn àdduna boo de fekk mu nekk tourné ci Saalum fa lañ ko waxee mu dal di dellu waaye it lu ñu wax ne rek li mu bëgg ay magam bi nga xam ne sëñ Babacar Si génn 25 moom mu dem 22 nga xam ne kon te it daan na wax ne ñu bëri nettali nañ nekk kenn bi nga xam ne Maodo génn na àdduna bi mu ñëwee si Tiwaawan bi mu jékkee sëñ ak bari sëñ Sidi Aboubacar ba pare la ne bu wurus demee ngalam lu fi def kon fa tabarakallah ñu xam ne lu fi përëm di def kon ñu xam ne kon moom Seydi Aboubacar moom la joxoon léppam topp sa wéyjur boo sa wéyjur gis àdduna ko topp taawam loolu lu jafe la te moom la ko yàlla mayoon rakkam yëpp mu jox leen cër nag ba rakkam yi daanaka lu taw na ku ci nekk wéy na la waaye rawatina
rawatina maam ab nga xam ne moo nekkoon rakkam mu yar ko waaye it fa tabarakallahu wëy yim ko wëy yoo xam ne kéemaan la ndax kat xalifatul maliki Abdul Aziz Sirajul Dina li azal jamal majaali wa xiyatu sarihatu duna sakki feesal bay bi rek mu tënk ko si juróom-ñaari baat yoo xam ne fa tabarakallahu bu ci nekk rek jukko la joo xamante ni bu koy xalifa la ndax kat li nga xam ne moom la ko tax maqaamu ko yaa imaami doona may ne maqaamu ko Mustafa Salih yaasal jamal kon nga xam ne kon kooku nanguloon na alaaji Abdu ndax xamoon na ne alaaji Abdu nekk xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf waaye fa tabarakallah moom alaaji man ko léppam dundam yëpp xam-xam loolu léppam joxoon cër ay waajuram ak ay magam ak ay rakkam fa tabarakallah kon kooku alaaji Mansour bañ na ko ba dafa nëbb boppam ba nit ñi daanaka ñu bëri rek ko réere te loolu la ñaanoon yàlla nañ ko ci ñuy réeree ba bis penc ci nit ñi doo koy xam fa tabarakallah te bala ñoo xam alaaji Mansour dañu dem yomal xeer bañ na ko ba Cheikh Seydi ay waaye fa tabarakallah yàlla mayoon ko moom bu nekk borom kul ba lépp ñaanoon yàlla lu dox garaaw boo ko indi am si moom Cheikh Hadji Mansour dafay ñaan teg ci boppam rek kooku dal di wér ba maqaam boobu moo tàmp turoon borom buy Cheikh Seydi Mahamadou Mansour borom daara ji nekk xamoon na ne lu waaye dof boo ko xamante indi ci moom balaa ngay ñibbi mu ànd ak sago ñibbi kon fa tabarakallah alaaji Mansour loolu ko yàlla mayoon ndax nit nag bu ñuy wax anniversaire ci jamono yéen daf ne jëf lu baax li ngeen xam ci doomu aadama da ngeen ko nettali ndax li tax mooy ku bëgg def lu baax na nga jaaree ci loolu roy waaye bu ngeen defee lu bon it da ngeen ko nettali ndax ku bëggoon a ku wax dégg dana la taxam moytu loolu ba nga mën boo ko def kon alaaji Mansour kon li ñu déggee ci ay jikkoom ak ay jaar-jaaram loolu it mooy roy ko rek ndax kat walay sa ndaf fan an hubbi ala ubbi bila amali wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi ndax Maodo bi ngay wax leen la ngeen roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na roy gi la waxuma ngeen di wax naa yonent bi jaar fi moo tax fii la aw de li koy tax ba gëm ne moom kenn daal mooy lépp lu bëgg tegoon tàngam ngeen teg ko comme li nga xam ne laa ko defee ba Cheikh Malick ndax Maodo nee na bu yow ma xëyam la mu yàlla roy Abu Bakar Omar Aliou nee na man la juróome loolu lu ko may nag mooy teg tànkam si sunna ak fi ko yonent bi bëggoon fa tabarakallahu ak Cheikh kon fa tabarakallahu alaaji Mansour moo nekk noonu di lépp di mënu koo xam li ko yàlla defal daal mooy lim am rek loolu boppam ba kenn xamul kenn xamal loolu la ñaanu yàlla te ba illaa yow diin kenn du ko xam moom alaaji Mansour ndax loolu lay ñaanoon boromam fa tabarakallahu kon waxtaan dañ koy dagg foofu incha allah bu ñu ñëwaatee dinañ wax moom téere yi nga xamante ni moom lañ ko woy fa tabarakallahu ndax daanaka boo gisee ñu nekk histoire yi nekk ni mooy téere yi nga xam ne moom la woy nit ñi ak yi nga xam ne moom la woy juróom waaye mu nekk koo xam ne li ñaanoon yàlla rek yeboon nopp bëgg nopp mën nañ ko fekk mooy bu ko nit ñi xam nañ ko réere rek ba illaa yawmil qiyaama kenn du ko xamoon alaaji Mansour ndax li ko yàlla may fa tabarakallahu gis nañ ñaari doom yi nga xam ne moom la ko yàlla sédd muy Cheikh Seydi Mouhamadou Abdou Cheikh Seydi Aboubacar ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam lool te may ko wér ak soxna Faat Si mi nga xamante ni moo doon way juru Serigne Cheikh ak Serigne Abi Serigne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ñaan yàlla yokk njéggalam fa tabarakallahu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yàlla yokk njéggalam yàlla yokk leeram ci réew mi fa tabarakallahu yàlla wàccee barkeem ci réew mi ba tawat bi nekk yëpp yàlla tey dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mbokk yi waxtaan wi ñu ko yemale ale foofu in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh